Tawan TV. Bu len faté abonné. Salam alaykoum wa rahmatoullahi ta'ala wa barakatuh. Ñu sama santé Tawan TV bu diko baye xel toujours ñi ngi ñëw yeen tay ci nafilé gi nga xamné moy deuxième goudi gi. Ñu dal xamal né mi ngi doon juroom ben rakara ka bon rangi tarifaté ben yon. Ina atanakal kawsara. Wara jeex fukki yon. Waaw loolu mooy li nga xam ne mooy guddi ñaareel bi ci weeru koor gi. Ñu ngi leen di sant bu baax ci top ngeen ñu top nag li ñaan nga abonné. Ndax boo gisee ñu def ko ni mbind mi am na ñoo xam ne buñ ko jàkkaloo moom duñ ko mën a liir. Ñu mel noonu ñoo tax ñu def li bu ko defee ñu baax leen ko ci koor gi. Bu ko defee nag liñ ci digge moom lu réeree la wax dëgg yàlla. Wax nañ ne képp ku ko def rek mel nga ne ko aj màkka ak umra bu ne nga def ko junni yoon mel nga ne ko wàcce alxuraan. Mel nga ne tamit ku jaamu yàlla am nga koo xam ne am nga jaamu yàlla guñ nangu ci juróom ñaar fukki at. Loolu nag comme ni ko ñëpp xamee rek weeru promotion la ko ñëpp ni ñëpp ko góorlu di ko def saa buñ jullee te ba pare jullee ba pare. Nafilek yi ñu ñi nga xam ne ñoo nekk Touba ci ñu gën koo xam ci nafilek Serigne Sohaib téere Serigne Sohaib bi ñuy wax fardul ayni xurratul ayni nga xam ne fardul ayni la yëpp mi ngi ci li nga xam ne nit mënu ko mën a ñàkk ci diinam. Kon nag ñu ngi leen di soññu bu baax ngeen góorgóorlu ci ndax wax dëgg yàlla. Occasion bi mel ni moom ci yooyu rek la ko sunu borom def saxru mubarak ndax weeru nag saxru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Kon nag loolu moom mooy li nga xam ne moom la sunu borom wax ci weer wi ndax weeru daf ne ci la alquran wàcc alquran nag ak ni màgg rek weer wi ñu ne ci la wàcc rek kon xam nañ ni weer wu rëy la kon ñu gën a góorgóorlu ñu soñ suñu bopp di soñ ñi ci def ñëpp rek. ñu xam ne occasion la boo xam ne juróom ñeent yu fukki weer ak ñaar yëpp amu ci benn rek moo ko ci am. Kon nag bu dikkee occasion la pour ñëpp ñu gën a nammal suñu jaaj ngir gën a góorgóorlu ndax képp koo xam ne sàggan nga weer ko jóge fi yóbbaalewu la aw yu bari loolu moom ak sàggante weesu ko. Kon nag ñu ngi leen ko fàttali baax nafel gi ñu doon wax rek moo taxoon ñu doon indi mooy nafel gi ci ñaareelu fan bi juróom benn rakka la rakka mu ne fatiha benn yoon sa nafel xadar fukki yoon. Waaw noonu la nga xam ne ñetti salma lay doon lii nag boo gisee ñu koy leeral nii rek am nañu bari ñoo xam ne wax dëgg mën nañoo liir ay vidéo nit dégg wax ci xam ko waaye buñ ko bëggoon liir ci papier bi duñ ko xam loolu moo tax ñu leen koy baaxee. Waaw kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ci di leen encouragé nag ngeen continuer di ngeen fonk seen site bi di Tawan TV ngeen di ci abonné bu ko defee incha allah naafi li nga xam ne moo war am ci koor gi yëpp danañ leen ko baaxee bu soobu yàlla ngeen mën koy am fii ci seen site Tawan TV bu ko defee bis rek bu ko seen naan da ngeen ko mën a am. Kon ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaan bu baax ngeen abonné ci site bi di Tawan TV Tibas Colos bi bu ko defee vidéo bu am ngeen am ko. Tawan TV bu leen fàttee abonné.